asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu àq bu baax te di leen jégalu di leen xamal ne dañuy laaj ay Samba ay question yoo xam ne pour safar gi la mu posé ñu ci sëñ Samba. ñu ngi lay ziar. waaw Xaadim ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram xalim naa la liggéeyal mamam ji yëpp mu defee ko nu kaw njortam waaw di wax ne tamit yëf yi moom mën na ne ngëm-ngëm ak pas-pas mooy lépp ndax ci ngëm-ngëm ak pas-pas googu ci lañ tënku ba yegsi fii ñu yegsi tey jii ndax boo gisee ren mooy suñ 5e édition te yàlla dogal na ni bañ tàmbalee léegi avancement rek lañ ci gis yokkute tamit lañ ci gis ndax kenn ku ne li nga mënoon daaw ren mën nga lu ko raw kon ñu koy santewaat sëriñ bu wér a wér ndax mu mel ni bi ñuy soor a tàmbali metti woon na lool coow li tamit xawoon naa bëri waaye yoonu ndaw moom mënut a gaaw te liggéeyal sëñ Tuubaa tamit moo mel noonu ndax dafa metti lool liggéeyal sëñ Tuubaa yombul waaye ngëm-ngëm ak pas-pas tey fu ñu yegsi loolu moo ñu fi indi ndax maanaam 5e édition nga koy safar muy normal yombul waaw donte bëriwul nag waaye yombul te dañuy ñaan yàlla tamit mu yokku chaque at ñu koy defee nu kawe suñu njortu waaw di leen nuyu bu baax a baax yéen ñëpp nag di leen basaw coono di leen bala wax ci coono bi di leen wax ne sëñ Tuubaa gis nañu te am nañ yaakaar ci ne dinañ ñu fay ndax maanaam li ñuy def yàlla rek moo tax ñu koy def ak jëmmam ji di ko def ci màggal gi ndax jàpp naa ne dara gën a for yëkkati aw ñam di koy jox ay gan te gan yi fi nga leen koy joxee tamit yittewoo nañ ko ndax maanaam dina fekk ñu soxla ko bu baax ñu yëkkati ay xéwal di leen jox. léegi sëñ Samba li ñu lay laajee mooy sa question yu mujj mooy nan ngeen du dundee safar gi ak xaar yàlla fii ci kaw tali beeg ambiance beeg xale yeeg ñoom seen noo leen ko dundee ci kaw tali bi. waaw Xaadim santaat sëriñ bu baax rek ndax yàlla dogal na ne chaque année xale yi dañuy yokk wante tamit chaque année yàlla dinañu may tawfeex joo xamante ni kenn du fi gaañu te kenn ku ne tamit li la fi indi ngir jëmi sëriñ bi ak sëriñ bi takku ci suñ loxo yi di nga ci jot ni mu waree kon ñu ciy santaat sëriñ bu baax a baax ndax maanaam mën nañ ne édition yi fi jaar yëpp ñu def ko defee nañ ko nu kawe suñu jortu yàlla dogal na tamit benn tolof amu ci suñu diggante ak ñoom waaw te dañ ñaan yàlla tamit loolu yokk parce que ñun li ñoom ñu daje fi mooy suñu mbégte ndax li ñuy defar nii xéwal gi yàlla dogal na ñoom ñoo tax ñu koy def kon ñu fii ñëw di ñu fekk si ñu leen koy mën di jox loolu tamit lu am solo la te ñun dañ koy sant sëriñ bu baax ndax wootee ñu wuyu si la yombul te lii sëriñ Tuubaa rek moo ko mën fekk amaana tey ji bu fekkoon ne ñu ngi caaxaan kenn duñu wuyu si bay jël suñuy xéwal kon dañ koy sant waa sëriñ bu baax jërëjëf. léegi sëñ Samba daaw dañoo gisoon ne benn mbana ngeen taal mu mel ne xaw ma dafa cëkkoon xaw ma cëkkul yooyu yëpp ci biir tey lan moo waralaat beneen mbana bi ngeen ci yokk pas-pas rek ak ngëm-ngëm ndax wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñoo tolloo ay at ay gone lan waaye am nañ ngëm-ngëmu ren lu ñu teg déwén ñu teg lu ko raw ndax dañoo bëgg lu ñu def ren déwén dañuy def lu ko raw loolu moo waral ñaari mbana yi tey jii te bëgg nañ incha allah dem ba tali bi di fees dell ak i mbana ñuy bas fii yëpp di yeew ay nag yu mag loolu lañ bëgg te loolu moo ne suñu xol mooy suñu yéene tamit te ñaan nañ ko sëñ Tuubaa ci bisam bi incha allah dinañ ko def waaw bon noonu lañ ko déggandoo yéen ñi nga xam ne yéen a bokk mbir mi da ngeen gën a jàppoo gën a boolewu gën a def seen bopp ay nit yaa ngi dégg lii nag yombut ànd ak say morom yaa ngi dégg bokk yéene ba pare boo ko xol loolu lépp yombul waaye nañ gën a góorgóorlu gën a boolewaat suñ bopp di leen ñaaxaar loolu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu